ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom rek mooy yelloo sant yàlla moomu moo ñu defal tawfiq muy bisu feet ñeel xeeti yonantu sallallahu alayhi wa sallam xeeti yonantu may na leen ñaari feet ak tabaski te mooy bi ci gën a màgg ak feet ak korite bu si nekk islaam day def bu jaamu yàlla jeexee rek mu may la feet loolu mooy xikama réew boo gis seen constitution danañ maye bis bañ amee indépendance wala yeneen ñu koy def feet islam may ñu feet tey muy feetu tabaski loo waral loolu ajkat yi tey la seen aj mat yàlla may leen feet ñuy def hadiyu ñi nga xam ne aji wuñ yàlla may leen tawfiq ñoom ñuy def tabaski muy sunna soo xam ne sunna su foor la ñu royee ka nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna yonent yàlla Ibrahim kon nga déggee ci ne yàlla moo digal jaamam muy xalil topp ndigalal jalil ba mu ko defee nag yàlla may Ibrahima sens boobu moom it mu digal doomam muy Ismaila topp ndigal a waajuram bañ naroon koo rey ci barke ndigal ak yàlla gim may Ibrahima mu nangul ko waaye ndigal gim may Ismaila mu nangul waajuram ci la ko yàlla wattee ab xar mooy sunna tey bu foor sunna la nag bu foor boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bis fii ñu toll xaal bi tey waa asamaan almalaaka yëpp dañu mel ni dañuy wàcc ci asamaan su njëkk diñu yundoo di ñu xool loolu moo waral yonentu ne boobaa góor ñi jigéen ñëpp nañ génn dem ci barabu julleekaay ba walaw donc sax ndaw la joo xam ne ni dafa yara reegal terewut na génn ngir màng yërmande dafay wàcc kon xaal bii ñu toll waxtu bu barke la waxtu nangu ñaan la waaye waxtu yërmande yàlla la bu muy wàcc ci ay jaamam bis la bu foor yonentu sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ci ay mbir yoo xam ne yu foor la bokk na ci ziyaare wante ay mbokki jullit xaasatan rawatina borom xam-xam wala mag bokk na ci taarlu mooy sol yëre yu bees wala donc sax dafa nekk yëre yu ñuul waaye bokk na ci màggal bis bi ci tudd yàlla ci màggal yàlla ci bàkk yàlla ak dimbale sa mbokk jullit loolu lépp ngëneel la ñeel ci bis bi bokk na ci sunnay bis bi tey buñ jeexee koo fii ba tusbaar jot buñ jullee ba pare ku mu suñul na def ay takbir mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar tey la koy commencé tusbaar gi ba waxtu julli jeex subatu mu continuer ko bisi ñetteel mu continuer ko ba ñeenteelu bis ba bu jullee suba bu ko defee rek daal di bàyyi kon sunna la soo xam ne yonentoo ñu ko may wazkurullaha fi ayyamin maadudatin loolu la ñu ko alquran tuddee ayyaamun maadudat wala ayyaamin maalumaat ay bis la yoo xam ne dañoo def ak tadaaxul dañoo duggalante moo tax bis la yu foor muy bisu tudd yàlla bisu màggal yàlla bisu nemmeeku wante bisu siyaare wante mooy xikma sax bu tabaski jotee foo mën a nekk ci Sénégal da nga dellu ci say ñooñ say mbokk ngir ngeen nemmeeku wante gisante tëbbante ngir mën a wàllante yàlla ñu may bis bi tum ñeel jullit ñi nga xam ne xikma la ci bis bi jullit ñëpp tey wala ñu bëri tey ñu ngi dajee di def lu mel nii waroon nañu diisoo nag lu mel nii ba nga xam ne benn tooro dootul amati wala ak méttit di dal ci kaw mbokk jullit yàlla ñu may sens boobu moo tax xikma la woon ci bis bi jullit ñëpp dajee wax ci jafe-jafe yi am ci diggante jullit ñi ak naka lañ ko mën a saafara rawatina lay xew ca Gaza te mooy Palestine fekkoon ne jullit ñi mànkoo nañ 1 milliard yu teg ci àdduna ñi leen di teg ay coono di leen lakk di leen dóor ay bomb di leen rey ci xale yu ndaw ci ay jigéen ñëpp na pat ñàkk mànkoo mooy li ko waral alquran daf ñu digla wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ngellawaay mooy leen ci buum ak yàlla gi te mooy islaam mooy leen ci buum ak yàlla gi mooy sunna yonent mooy leen ci buum ak yàlla bi mooy alquran mooy leen ci buum ak yàlla gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu leen tàqalikoo bañ tàqalikoo lañ am problème ñii naan ñii sunni lañ ñii chiites lañ ñii wahabi lañ ñii soufisme lañ yooyu yëpp dañ ñu ko créer lu tax ngir ñu mën a néew doole boobaa bu sunni bi ñëwee
koo xam ne ni du jullit mooy ñëw dugg ci biir sunni yi di wane ne moom ak salafiste la di xas ki nga xam ne nitu tasawuf la waaye koo xam ne ni du jullit mooy dugg ci biir tasawuf di xas koo xam ne ni ab ibaadu rahman la wala ab wahabi la boobaa lu tax ngir ñu mën a féewaloo buñ féewaloo ñoom ñu am sens man ñi attaqué def lu leen neex waaye yàlla moo waxoon ñu woon loolu kon nen delluwaat taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana nen delluwaat ci baat bi nga xam ne moom la ñu alquran wax te mooy baatu laa ilaha illa allah baat boobu moo ñu fi dajalee tey xàmmiwoo kuy ibaadu rahman xàmmiwu la kuy jullit xàmmiwu la kuy tijaan xàmmiwu la kuy murit lu tax tey dañoo dajee ci taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum baat boobu lañ dajee bu fekkoo ne nag xàmme nañ islam ci baat boobu la ñu dajee terewut murit nga terewut tijaan nga te du la yàqal dara ndax xam nga ne escalier la ku mu suñun am na fu muy yeewoo waaye buñ xëyee ñun ñëpp dajee marché ba loolu rekk la mel kon sun yoon yi ñuy jaar di yegg ci yàlla neen ko def muy àdduna boo xam ne penc mi ñun ñëpp ko bokk muy société bi waaye nag buñ guddi jotee ku nekk si ñun dana dellu ci këram mooy sa tariqa bi nga nekk wala sa yoon bi ngay jaaree jéggi ci yàlla loolu rek mooy xikma bi waaye buñ ko def ngàndaay ngir xeexantee ko boobaa dañuy néew doole fa tafshalu wa tadhaba riihukum loolu la ñu alquran bi mbokk yi bis la boo xam ne ni yàlla may nañu ci sant ci ay ngëneel yu bëri waaye nag bi ci gën a fort mooy jullit ñi daje sottante xalaat xool solution fan la ñu jaar ba mën a trouver loo xam ne dana leen jëriñ waaye indi loo xam ne niitum dana leen boobaa nag na nga dalee ci sa bopp wa amur ahlaka bis solaati wastabir alayha alquran nee na yow yonent digalal saw ñooñ kon yow borom kër yonentu nga ci saw njaboot yàlla ngi la digalal say ñooñ wastabir alayha te nga góorgóorlu ci te muñ nga xam ne mbiri àdduna bi te mooy am bi koom-koom gi laa nasalu ko rizqan nahnu narzuquka yàlla moo ñu garantal wërsëg kon li la yàlla sant mooy fexeel ba baax fexeel ba yaru waaye fexeel ba sa njaboot yaru yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne kullukum ra'i ku mu si ñun responsable la te ku mu si ñun danañ ko laaj lam yoroon moo xam réew la moo xam poste ministère la moo xam poste député la moo xam poste donte poste sax yow njaati gi yor sa atelier imma mu nekk menuisier wala mu nekk tailleur wala lu mën a doon moo xam yow la sa kër moo xam ne yow ak say soxna moo xam ne yow ak say njaboot bu yooyu yëpp amul xamal ne yàlla yónni na la ci sa jëmmi bopp yow sa responsable bopp nga fexeel ba yar sa bakkan fexeel ba yar sa nopp fexeel ba yar sa bët fexeel ba yar sa lépp ndax alquran nee na la xulil muminina yaxudu min absarihim yow yonent waxal jullit ñi neen damm seen bët ba duñ xool lu ñu wartu xool kuy xool loo war a xool doo def toofi doonu mo alquran digal na la ne fexeel ba inna samaa wal basara wal fuaad sa nopp yi yar ko ba doo dégg loo wartu dégg sa xol bi yar ko ba du daj lu dul yàlla du bëgg lu dul yàlla sa bët yi yar ko ba du xool lu dul yàlla waaye sa lépp yar ko ba du yëpp lu dul yàlla te loolu li koy alimenté yëpp mooy xol bi moo tax bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo dara du baax ida salahat salaha al jasadu kullu wa ida fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb sallallahu alayhi wa sallam nee na yow borom kër yaay jëmmi kër gi sa jëmm ji mooy kër gi sa xol bi mooy njaate gi borom kër gi mooy xol bi bu baaxee kër gi lépp baax waaye borom kër gi bu baaxul dara dootul baaxati yow président sa jëmm ji mooy réew mi xol bi mooy jëmmi président bi bu baaxee réew mi baax waaye bu baaxul dara dootul baaxati yow borom atelier borom bitige bi jëmmi place bi mooy sa jëmm ji xol bi mooy yow njaati gi bu baaxee lépp baax ña nga yar baax waaye bu baaxul dara dootul baaxati looloo waral détournement yu bëri looloo waral rayante yi bëri looloo waral naxante bi bëri looloo waral narante bi bëri looloo waral jikko yu ñaaw yu bëri lu tax jëmmi xol yi moo baaxul bu baaxee rek lépp baax waaye bu baaxul dara dootul baaxati sallallahu alayhi wa sallam benn sahaba bu ñuy wax Abu Dujaana daraan def bu ñëwee fajar bu jullee rek day bu yonentu ne salaamaaleykum rek ñi sëlmal mu profito jóg génn jàkka ji jël ay dàllam yonentu sallallahu alayhi wa sallam toog bis mu julli ba pare mu ne fop jël ay dàllam di dem yonentu dab
na ko Abu Dujaana xanaa amoo soxla mu ne ko aha kay damaa gis buñ jullee fajar ba pare doo tala ñaan sax te waxtu wi waxtu nangu ñaan la noonu la ko yonentu jàngee ba bàyyi jant bi di fenkee mu ne ko aha kay am naa soxla yu bari sax wante damaa dëkk ak benn juif boo xam ne suñ kër yi ñoo taqaloo tàndarma dafa sax ci këram banqaas yi yaatu ba ñëw daanu ci sama kër tàndarma yi nag moo dàq ci Madina ndax dafa neex te day tàbbi dafa ñor di tàbbi ci sama kër may ragal balaa sama njaboot gi di yeewu ma for la wadoon ci sama kër yëpp jël ko ci këram subhanallah koo xam ne nii du jullit nga dëkk mu yore alal juy tàndarma ji meññe ba daanu ci sa kër yàkkamti naa lekk àqi jàmbur moom sax xam na ne mucc na ci waaye bëgg na njabootam mucc ci moo tax bu yonent na salaamaaleykum mu daw jël ay dàllam dem bu demee for tàndarma yi ba mat jël ko kër dëkkandooram est-ce que ñu ngi def loolu ñu ni neen ci suñu biir ñun ñu dëkkante te nekk ay jullit est-ce que ñu ngi sàmmwante loolu wax ji nag ku def lu baax yàlla feeñal Abu Dujaana loolu nekk revue de presse yëpp di ko tasaare ci ku xëy rek bind ci ku xëy lire journal gis ne tey dañoo julli fajar Abu Dujaana teel a dem yonentu dab laaj ko question bi lu tax mu wax ko sabab juif yi moom it xëy jënd journal xool gis ko na jël loolu mooy sababu mu ñëw tuub dugg ci islam jël njabootam yëpp ñu dugg ci islam ne nekk jikko ci rafet ji mu ngi ci julli moo tax ku mu si ñun mission la ci sa atelier bu njaatige bu baaxee waa atelier bi yëpp ay baax bitige bi bu baaxee surgaam yëpp ay baax ndax bu julli jotee mu ne lii ku nekk mu teg la àq bul jël yëfi jàmbur sallallahu alayhi wa sallam toog na ak sayyidatuna Hasan muy sëtam Seydina Hasan jël benn tàndarma di ko sex yonentu na ko xëy yàbbil ba téye put bi na ko ñun duñu lekk sarax ndax yonentu yellu ci moom mooy lekk sarax ku mu si ñun bu fekkoon ne am yow ak say surga ku ci nar a def naka su dul noonu mooy détournement wala lu mën a doon nga jëfandikoo na ko xeex yàbbil bu mu jàll mukk bu mu jàll ba mu fay wanaasu yooyu yëpp jikko la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal kon mbokk yi hadis yonentoo ngi jàngale yonentoo ngi noonu waaye yarab yonentoo ngi noonu yonentu toog naag njabootam ci kër ñi toog tiim boolu ñam bi mooy ne yar ibda bi nafsika summa bi man taxul na nga déparé ci sa bopp dem ci ki la gën a jege bañ déparé rek xale bi commencé di lekk jël loxoom di ko tasaare fu nekk ci ndab yonentu na ko yaa xulaam samillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik yow xale bi lépp looy def na nga fi jiital tudd yàlla moo tax lépp looy gis looy def jiital ci yàlla jiital ci tudd yàlla mooy lépp looy def bàyyi xel ci yàlla rek loolu tudd nga ci yàlla te loolu day barki waaye booy lekk fexeel ba lekk ci sa kanam kon ku mu si ñun lim am na ko doyloo waaye wàllu jàmbur bu ci yoonam nekk ndax boobu yonentu tiimoon mooy société bi li ko yonentu wax na ko zamillah mooy na nga bàyyi xel yàlla ci sa lépp looy jëflante ak nit ñi waaye wakul bi yaminika na nga lekk ci sa kanam mooy lépp loo moom jëlal loo moomut bu ci sa yoon nekk mbokk yi jikko yooyu la ñuy yonentu tànnal kon ñàkkuñ référence am nañ ñoo xam ne ni war nañ leen di mën a roy te jëfandikoo seen jàngale buñ ko defee mucc waaye buñ ko fi bàyyee di topp moo xam ñoo xam ne ni seen xalaat yi sax baaxul dem nañ ba seen mujjug jamono ñu xam ne nekkuñoon ci dara fama napoléon aw laninun wa markasun bi mooxan xalli an ka xabaala kitaabun min allahi jalilul jalal tey koo ci wax mu andil la borom xalaat yu dof yooyu naan la Napoléon Lénine Karl Marx te nga bàyyi fi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi fi ku mel ni Sidi Hadji Malick bàyyi fi ku mel ni Cheikh Ibrahima bàyyi fi ku mel ni ñi la gën a jege rek kon ñàkkuñ ñu roy te ñoo ñëpp seen royu baay bi mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonentu boobu nga xam ne tey ñi nga xam ne sax duhun jullit buñ jëlee ki gën a marqué histoire di bind sallallahu alayhi wa sallam la ñuy teg ca kaw juróomi personnes yi gën a màgg da nga fekk ne ñëpp bu yonentu jàllee
da nga fekk ne ñi ci gën a foor sidna Omar ibn Khattab ci lay bokk da nga fekk ne yonent Yàlla Isa ci lay bokk ak ñu màgg ñooñu bokk fi bàyyee nag dem di roy ñoo xam ne yàlla roy loohu ñu ni te seen xalaat baaxul ndax lu yàgg-yàgg danañ mujj wëlbati ko xam ne lañ nekkoon xel la rek te lépp loo xam ne ni xel daj na ko kooku du yàlla yàlla xel mënu ko imaginer moo tax xalaatkat yi buñ xalaatee ba seen xalaat jeex yegguñ ci yàlla rek ñi am luñ imaginer mooy falasafa yi nga xam ne yëfi xel la bëggal Baay rek Noppal officiel moom la ñuy topp kon mbokk yi ibda bi nafsika summa bi man taxul dépareel ci sa bopp yar sa bopp jàngal sa bopp xamal sa bopp jubal sa bopp jëfandikoo alquran mu yar la ci sa lépp bam na la booy wax waxal yiw fal yaamal amala salihan booy defal lu baax fal yaqul qulu qawlan sadidan booy waxal njub yonentu nee la booy waxal jub boo ko mënul nga noppi wala boo waxee lu baax ba pare noppil loolu la ñuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal kon jëlal sa jëmmi bopp ji mu nekk jëmmi yonent sallallahu alayhi wa sallam wala mu nekk jëmmi sariatu te loo ci wax wér na ndax sayyidatuna Aysa bañ ko laajee kan mooy yonent lan mooy jikko yonent mu ne kaana xuluqul Qur'an jikkoom du dara lu du alquran la jiy dox ci suuf alquran jiy dox ci suuf mooy fexe nga ba yar sa lépp fexe nga sa lépp soxla wa yonent comme ni ko waxkat bi waxee fa kulliya mazghulun bi kulli muhammadin Baay Ñas dafa wax ne man sama lépp dafa soxlaay léppay yonent ku léppam soxlaay léppi yonent rek lay gis yonent rek lay xam yonent rek lay jëflanteeg waaye kooku du lor kenn ndax kooku mooy nabiyu rahmati koo xam ne nii jeekoo na ci xare dem di dallu am ko yongaan ñëw ba fekk ko mu ngi tëdd mu tiim ko ak jaasi na ko ana kan moo mën a tax tey sa diggante ak yow mu ne ko yàlla baatab allah boobu moo tiitloo waa ji ba mu lox jaasi ji wadd mu jël ko tiim ko na ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow mu ne ko sa mbaax bu roon ñin tey doo ko laaj boo ko roon ñin tey doo ko laaj ñu naan boo jekkoo bul baale ankay boo jekkoo del baale bul di jëfandikoo li woykat bi woy naan ñafal déedéet loolu du jikkoy yonontu li mu wax duhul ñafal waaye baaleel la wax yal na yàlla dimbale ñu kon bis baa ngi noonu ñi dellu ci kër yi na ñaan yàlla nañ ko teewee diwen ñi dem aji yàlla na yàlla delloo si leen ci jàmm ñu fekk fi jàmm waaye ñu dundal ñun tum ci jàmm bàyyi fa jàmm julli ñi yàlla teg leen ci siraatal mustaqim def leen xol yëpp nekk di benn Palestine yàlla na yàlla xettaliku bani Israël yàlla na yàlla toroxal leen ak képp ku leen di dimbale yàlla na yàlla dimbale jullit ñi ak fuñ mën a nekk ci àdduna waaye képp kuy gàcceel jullit yow yàlla foo mën a nekk na nga ko daane nërmel ko teg ko loo xam ne dootul amati jot pour mën a attaquer jullit ñooñu ñu dellu ci kër yi ñaan yàlla buñ dellootum xam ne bisu feet nag mooy dund yàlla rek waaye duhul comme ñu bëri niñ koy defee rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim ya rabbana ya khaliqal awalimi qul baynana wa bayna kulli zalimi ya rabbana anta tara ma qad jara faqsim bi qahri man alayna jasara ya rabbana ajil lana bil faraji wa najina min dayati wa haraji wamdud alayna min himaka al amna'i suradiqan man halla fi yumna'i اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام وكنفنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام اللهم نضر بك في نور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا ما ngi fàttalitum jumaa ji nañ ci yokk it ñi fi nekkut at mu jot ñu fàttali ko neen di góorgóorlu chaque weer bëggal Baay rek Noppalu ñu fàttali ko ne seeni waajur ñoo fi doon julli bëggoon lool nag jumaa ji amuñoon lu dul moom ndax lu mu taw lu mu naaj daanañ teew nit na bokk na ci fonk say waajur lam nekkoon lam bëggoon nga bëggale ko loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon képp ku fi nekk del góorgóorlu chaque weer nga dimbale sa bopp mooy fexe yowmal qiyaam nga ne yàlla kat sama ñaar téeméer duggoon na si jumaay bustaan ku fi nekkutum nga bàyyi xel loolu fi ni jottali ko waaye ci xaalis yomb na waaye tam ñi ngi fàttali ne ku nekk si ñun na ci góorgóorlu xam ne ñoo ko war a defeer kenn si ñun waru koo defeer te ñun rek ñoo ko war a mën a defeer te ku nekk si ñun tum am na ci wàll
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.